Pawlish dëkk bi tamit war nañ ko lijjanti de. yow yaa koy lijjanti yow xam naa yow yaa ko war a lijjanti ko. war nañ ko lijjanti de. lijjanti rek. ah war nañ ngay faal. war nañ lijjanti dëkk bi de. yow yaa bëgg a wax dof mais boo waxee nit ñi dañuy déglu. bañ a déglu. allez vas-y maa lay déglu. ah. maa lay déglu non fa ñu wax si moom. nu ngay faal. da ngay wax damaa bëgg nga wax du a bi man damaa bëgg nga ko traité du a bi laa bëgg nga wax ma man. non man damay bëgg yow. ngay wax parce que xam nga man. yow doo wax yow yaa neex yow mi war maa laaj doo wax yow yaa neex. non gis nga femme bi tax or yi si kanam jeeg yooyu noonu est-ce que loolu tamit am na loo ci war a wax. damaa bëgg nga wax ma lii ak lii man la lii ak lii ak lii. waxtaan ci. waaw est-ce que war na ko def si màgg est-ce que loolu sëñ bi digle. sëñ bi li mu digle moom xaw ma ko man. waaw li sëñ bi digle man xaw ma ko déjà xaw ma li sëñ bi digle. màggal daal màggal laa ci xam li mu digle moom xaw ma ko mais damay wax nit ki nag. booy dem ci bërëbu mbooloo. ñëpp di la fekk si déjà. yombal xiyaam sax yombal xiyaam bu ñëpp génnee àddina ñi dem àddina da leen di tegal ay urul ay ni. urul ay ni am na fépp ci àddina. tey mënoo taaj lekk tey. ni xetu jigéen mel ak ni poqutaanu jigéen mel sëcc bu amee karaw ni muy xasawee. booy bu la téeméeri personne wala téeméeri personne wala 1000 personnes. wala junni personne di ñëw ci mbooloo. nga leen di defal ñi lekk wala ñu lay seet si. wala ñu lay benn nag da ngay sol rafet. war sa karaw poqutaan ba mu set. sol rafet. sa bool yi nga war a kuddi sax daa war a nekk or. amaana kuddi yi nekkul or bool yi nekkul or mais li mu takk tamit suñu borom moo ko may or la da kaa war a takk parce que jigéen la jigéen dara jomb ko ci àddina. jigéen bu rafetee sa jëkkër yam la fi nga la war a yamloo war naa la may sato or lii mu am nii du dara sénégalais yi dafa am ñu ci bari ñoo xam ne dañoo soxor dañoo nekk mécontent bu ñu ko amoon dañ koy def bu ñu ko amul Sénégal doo yàq doomu aadama yi sénégalais bëgguñu ko avancé ko arrière lañ bëgg lii suñu borom may ko nii yal na ko balaa déwén yal na am oto or ni da nga koy ñaanal li baax parce que lu bon la yóbbu fa yamba yóbbu fa Marlboro Light yóbbu fa Skin Light yóbbu fa Neoprosin or la fa yóbbu or loo xam ne lu baax la or du raye du jame du def dara or du loo def loo da nga koy takk pour sa bopp lii mu am ni yàlla moo ko ma yal na ko suñu borom suturaal lii du dara ko yàpp nga non mais mosoo gis or rey kenn mosoo gis or xasawal kenn or pour sa bopp la yow nga def ko sa yaram pour nit ñi xool la suñu borom dani nit ki bu amee na def ci boppam balaa dee am dee mën na génn àddina suba xaalis boobu ñeneen na koy lekk wala yéen ñi koy lekk wala influenceur da koy lekk nit bu amee da ciy takk boppam lii mu am nii daka mérito parce que dafa rafet du mongol du jigéen bu ñaaw jigéen bu rafet la am sàkkar te sàkkar yàlla dafa raar ci jigéen amul benn sàkkar yi jigéen yëpp fatt na xoolama jigéen bu am sàkkar yàlla c'est rare non waxuma la awma ça va waxuma la awma dama la ñi amoon sàkkar yàlla seen sàkkar yàlla fatt na suñu borom moom la bàyyi sàkkar yàlla mu rafet trop xeet fecc kii jëkkëram doful li mu def ni yàqul xaalisam ku rafet la ko jëndal ku rafet la ko jëndal te dafa rafet macha allah soo amee jëkkër ju ñaaw nag jëkkër ju ñaaw nit mën na ko am waaw moom jëkkër ju ñaaw am jabar ju rafet ko xanaa xamoo bu sa jëkkër ñaawee sa jabar rafet neexalal sa jabar ba mu toog parce que lii mu ko def nii da kaa war a neexal parce que dafa rafet parce que jëkkër ju ñaaw la mais moom jëkkër ju ñaaw la mais lii mu am ni dafa rafet jëkkër ju ñaaw fu la ñaaw na waaye ku mën a teel a jigéen ñaawam feeñatul de ñaawam jeex na tàkk parce que ñëpp instant bi ñëpp a koy rëbb jëkkër ji moom mooy vigilant xam li mu yor nag instant bi xale yi ñu ngi koy rëbb ni xar instant bi xale yi ñu ngi koy rëbb fu mu génn gars yi kii ko laa yow waxal ma la doom rek nga xool doo nekkal doom rek moment bi nga xool ah bon kon yow d'accord nga ci grave nekkal doom rek xool mbaa kon man dañ ma mujjee wër man tamit wala boobaa dañ ma wër de mais dafa ko nànk waaye waaw da nga sob mënoo ko def nànk nooy téye fas di ko dew lu baax nga mel ne xar ni mais dafa ko nànk yow di ko def nànk waaw da ngay reetaan fas bi da ngay reetaan da ngay xam nga yow moo tax yow ma xiyaam dina metti trop yow nooy téye fas bi nduroo yow nga koy dóor fas doo koy dóoree ci xuur yow tey bu la dóoree ci xuur tey loolu lay waxee yow tey bu la dóoree ci xuur da ngay dawar fas nooy téye fas di ko dóor ci xuur dinañ koy tànki yow tey bu la dóoree ci xuur lay wax yërëm leen fas yi waaye yow ngeen doo waaye dugal fii parce que nooy téye fas di ko dóor ci xuur loolu nu mënee nekk te ngoy sax dafa rafet ngoy mi li sax dépasse na ngoy dafa rafet de ngoy rafet jëkkëram yàqul xaalis de ngoy dafa am charmante bu nekk ci moom muy charmante Diane Balan Sherpa Balan dégguma Sherpa Balan la ngoy mel ngoy dafa rafet